Seex Anta yaa aji umra dem Minan dem Arafa yaa dem Safa dem Marwata ak Musdalifa borom gaawaan bàyyi Seex Moodu Maamun maami Sëriñ Maxtaar def leen ni ñu màggal borom Daaru Salaam yaa aji umra dem Minan dem Arafa yaa dem Safa dem Marwata ak Musdalifa siyaare fi Madinatul Munawwara mëneefu la gàkkal araam nga sawara Seex Anta siyaare fi Madinatul Munawwara mëneefu la gàkkal araam nga sawara Seex Anta siyaare fi Madinatul Munawwara mëneefu la gàkkal araam nga sawara Amadu Njaay mayoro Ibrahima yaa leen xamal maqaama Ibrahima ramu nga leen tàggoonu ak sunu baay siyaare nañ tey ba siyaare Tuuba ajaale nga mbër wa mataale say doom te bënti Bamba Samba yàqoo sam koom foppa bi yong ba fa Rasulullaahi andil ko Sëriñ Tuuba damul wallaay yow yaa war a sant Yàlla ak Yoneen ba ngir foo taxaw rango nga neeli li Bamba selang lu ngaw ŋaññi ci yoonu Yàlla fees nga pala santal te wóolu Yàlla yow la faraañ sa teg na tuy marabu ngir xam ni mën nga xuusu mën nga xutbu yoonu murit simpi nga seenu raaya borom gaawaan yoonu murit simpi nga seenu raaya saw des lañuy giiroo ba am idaaya sa mbur la gaay xeñtu fee ba gànnaar naka nga jóg ñu tudde Sidil Muxtaar yaa jëkka añ Makka ci yoonu Bamba Seex Anta yaay sant yong ci yoonu Seexu Bamba lu nekk yaa ko jëkkaan ci Soodaan yaa nuy musal dinu musal yaa nuy musal dinu musal ci ay daan yaay ndimbalal réew mi ci atum bekkoor yaa daale bal baa doole yeeg ñi fi buur jirim yi ak miskin yi ak ñiy baayo ak muslukat yi waaju ñëw nga waayo amaana kuy doguy wi tax baaraam ba te xam ni yaa sanal ndeyam baayam baay Seex Anta mëneefu la soxlu ba far sa ndam yi mëneefu la gotti ba far sa jëf yi borom gaawaan borom gaawaan borom gaawaan na ñépp def nii ñu màggal borom Daaru Salaam Seex Anta mëneefu la soxlu ba far sa ndam yee mëneefu la gotti ba far sa jëf yi ba suul sa jëf yi yaa war a sant Yàlla ak Yoneen ba ngir foo taxaw rango nga neeli Bamba Bamba tëkkal na la médaille baatin amul ku koy tekki ku dul borom kun borom Sëriñ Tuuba borom Sëriñ Tuuba borom Sëriñ Tuuba mëneefu ko daan ngay tekki ndombaam ci biir diwaan Bamba tëkkal na la Maam Anta Njaay wàcc na jur na yaaram jur ilimaan gàlliwu leen ci maaram yaaram du gam-gam loog sa gan ba xaadam
walaay waaju nekk xam na maasam taxawlu naa li doy na gaayu baaxi waaju ko digg war a muñ balaay te war a muñ nattu yi ak bekkoor bi te war a tuub bon bon yi ak bàkkaar bi ilay tubtu tawbatan nasuha min kulli ma faalto xabiya budul ko nag xalaati ñi prononcé danaa fi way wi dewal waa suuf si asanallahu min ashaytaani wa kulli asidin min aljiraani wa min tafassuqin wa min takabburin wa min tahawudin wa min tanasurin shaytaane day mbër gaayaru xale tubaab bi ab dagam di konto feewale xanaa yagoo ci alxuraan la yàlla wax inna shayaatiina la yahuuna ilax nafiq yaa ngi daw di raam ngir jamono jàngal isaa la xoola siina amano bu ñu demee Tuuba ñu roog waa Tuuba te bu ñu demee ci réew yee mel ni kooba waaye Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba def leen ni ñu màggal borom Tuuba waaye Sëriñ Tuuba mëneefu ko nax mëneefu ko njublang ku tawlu day tex tabaarakallaahu na def mbootam yaa ci Amadul Maamuna ak rakkam yaa cam sañu na Ahmadu Faati Toure yàlla nañ ko tuuri may yu doy waa Tuure te Bamba boole nu ca góoru diiwaan te fa borom gaawaan mu dellu gaawaan te yàlla na waa Tambacounda ki Ñooro jébbalu ak te géew ko Fuuta Tooro te tal ba Bamba taale woon ca réew me yàlla na ko seex dekkali far ci réewu mi te dem gi yàlla na dolli koy maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama amin amin wa sallallahu ala nabina wa mawala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa kulli muntamin lahu fil hizbi wa radiyallahu anil khadim ma talamisati bil maqdum